On a libéré le Sénégal des mains de Macky Sall waaw ñun libre nañ de waaye est-ce que libéré nañ ñii di waa Matam ci Farba Ngom ak ñu mel na moom wallahi Achim je ne pense pas. Sénégal am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallahi Achim merci beaucoup monsieur le gouvernement Matam de ñi ngi souffrir dafa mel ne bokkuñu ci Sénégal maanaam bu ñuy wax naan nañ alléger le cœur des Sénégalais nañ leen bégal dab seen bànneex liggéeyal leen te fexe ñu nekk ci benn confort dafa mel ne waa Matam ñoom bokkuñu ci ndax ba léegi bale bi yeggu fa te dañ leen a bàyyeeg loxo yi ñii nga xam ne si ñoom ñooy waa APR ñuy buum di buum mi noot leen nootaanga goo xam ne kenn xamul am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem walla ay monsieur le gouvernement fan yee jël ngeen initiative bu extraordinaire muy formaliser les petites et moyennes entreprises en tout cas gratuitement fépp ci Sénégal ñu ne woon day commencer le 14 août ba le 28 août maanaam muy 2 semaines ñii di waa Matam ñoom ñi nga xam ne si ñoo yor wàllu woowu nekkat dañ na leen lii di GIE 420 lañ leen ci jox GIE ak lépp luy entreprise individuelle carte commerce 200 import export 20 lii mooy quota bi nga xam ne ñoom nee nañu ñoom lañ joxe foofu ca Ourossogui Matam ak ñoom it quota yi avant que ñuy atteindre moitié bi ci quota yi ñu joxe ñii nga xam ne si mooy ñi yor wàllum inscription yi te xaaj bi di inscrire arrêté nañ ñoom avant le 24 août ñoom arrêté nañu pour faire quoi ba gisee na flux bi bëri na nit ñi demande bi bëri na nit ñi soxla nañ ko ñi ngi ñëw di inscrire ñu ngi soxla nañ carte comme dañ ne comme nit ñi donc luñ bëgg la mën nañ cee am dara yu nekk di ca business. Commune bii di Ayem mooy commune Farba Ngom nga xam si bañ état bi am succès ci li nga xam ne si nii moom la nekkoon doon def pour les populations pour que nit ñi nekk en règle am bénéficier wu de ces choses là nga xam du naqari lijjanti la te en terme de yéegal ak wàccal ak xaalis mu xam ne état bi warul réussir loolu ci commune am boobu ci Matam ci Ourossogui et cetera tax mu bloqué lii nga xam ne si mooy certificat de résidence yi mairie wu Farba Ngom moo def loolu moo bloqué certificat de résidence yi ba nga xam ne si nit ñi war a ñëw pour inscrire de am registre de commerce ñeneen yaa ak ñoom it seen ku ne xam day laaj certificat de résidence fexe na ba nit ña duñ ko am comme ça duñ mën a inscrire xam na te nag da cee jël ay nitam nit yi bokk APR ñi bokk nangam ñi soxla loolu ñoom amuñ ci benn problème am nañ certificat de résidence am nañu war a am lépp dem kii bénéficier wu ci loolu ñoom kese képp ku bokk ci waa Pastef wala ñu jàpp ne yow mii kat nangam bokkoo ci APR fexe nañ ba xaj la lii nga xam ne mooy sa bénéfice nga bénéficier wu ci offre bi état bi teg sur la table pour dimbalee ko population yépp partout au Sénégal kon Matam sonn nañ lii nga xam ne si nag moo ci amaat mooy bale bi la waa Matam di réclamer na yegg si ndax Nabadji même chose moo fa am conseil yu Macky Sall moo fa nekk mu ñu koy Abdoulaye Seydou Sow je pense xaw ma kan la ci mooy Nabadji comme yu jëm Nabadji li waa Ayem di dund ñoom tam loolu la ñuy dund même chose moo fa am teg ko rek ci waaw fii moom jàpp na rek Matam Macky Sall la ko moom ñoom ñoo war a bummi kenn waru faa bénéficier wu ci lenn lu état di kii ndax bu ko defee dañuy xam ne état ngi liggéey foofu te bëgguñu liggéeyu état feeñ foofu kon ñi ngi def erreur bu mag a mag bu ñu leen bàyyee ci loxo yu mel ne loxo yu Farba Ngom ak ñu mel ne ñoom ñuy bum di bum mi jàpp askan ba noot leen ñu nekk ci nootaangu extraordinaire réseau lañ fa créé
nitu ay Farba Ngom ñoo ca nekk lépp luy financement état bu ñëwee ñoom dong ñoo ciy jot ñoo koy seddoo seen biir lekk ko kenn xamul nu fu muy jaar ba ci xaalis bi nga xam ne si DER moom la fa financé woon ak chambre de commerce ñoo ko fa financé woon kenn xamul fu mu dugg lépp lañ jël la ko dëreex lekk kenn xamul fu mu jaar ci population yi ñii ñooy waa kër Macky Sall ñii lañ doxalee ak waa Matam 2 milliards xam nga ne DER financé woon ko région wu Matam kenn gisu ko ndax lii waa ndax waa Bennoo ñoo jël lépp lekk ko séddoo ko seen biir financé seen bopp maanaam ku bokkul APR ku waxul Macky Sall képp koo xam ne contre nga Macky Sall yow mënoo wax ba gis sa bopp loolu c'est vraiment dommage et c'est vraiment nekk na lu ñuy naqarlu waaw nekk na lu ñuy naqarlu te nag li ki mën a saafara mooy que ne bale bi yegg fa ñu ngi koy ñaan président de la république. waaw beneen problème bi ñu signalé ñoom it waa Matam mooy 9 points yi ñu commencé woon ay problème dong la indi benn yeggu ci ay problème mu déplacement ci lak yeeg noomin seen amul benn boo xam ne si commencé woon nañ ko jëfan ci xaalis génne xaalis ba pare ñu ne yeggale nañ ko wala ña nga ca liggéey dañoo jël xaalis yi déclaré na am na ay points yi defar dugal ci ay budget ba pare amul benn buñ ci commencé wala buñ ci yeggale amul donc loolu it problème la ci gouvernement bi jóg dimbale ko ñi nga xam ne population yi waa Matam yi maire yi tamit yi nekk ci région wu Matam ànd gi ñu ànd ak Macky Sall tax na lii mooy yi nga xam ne si moom la ñuy woote ci partout au Sénégal les engagements communautaires lu ci mel ne ay set rek reboisement amul benn maire boo xam ne si ni rek danga ciy génn taxaw ci jox ci benn tànku jéego pour population yi amul ci liñ nekk mooy ci politique bu métti li jëm ci setal CRD waxi nopp lépp sabotage activité état yi bi rek la ñuy def chaque instant donc état wu Sénégal waa Matam Ouro Sogui xeet googu ñi nga xam ne si dañ leen jàpp mbàkk woon leen na ñoom Macky Sall rek la ñu àndal lañ nekkoon génn nañ ca ba sa wécc xam nañ ne Macky Sall baaxul ñu mu àndal baaxul waaye nag duñ nekk xeex ak Macky Sall ba mu jóge fa ñoom it ñëpp commencé waat xam ñu être conscient que ñee lu bon lañ fa nekk woon ñu toog ñii nga xam ne gouvernement bi xam ne toog na jël ay acte di ko fa posé ba léegi nag ñu bàyyi fa ña fa nekkoon doon leen teg ay métti ñuy dund lu métti loolu continuer di doxal muy ñu mel ne Farba Ngom ak ñu mel na ñoom donc li urgent mooy dem Matam raxas ko bu mu set wécc bale bi dal fa lépp li nga xam ne mooy yoon ñu teg ko fa jubbante gi nag dugg biir Matam sax fa sap sinon ñu fa nekk di dund du ñuy dund dana métti lool am na yeneen scandale yu fa am yoo xam ne yépp kenn mu ko wax li ñuy ñaan gouvernement bi mooy ne mobiliser def ay caravane xaw ma nuñ koy tuddee lu ngeen mën a def ba bu dimbali ba ñu population Matam ndax ñoom ñoo ko demandé keneen na gouvernement bi ñëw raxasal leen seen dëkk bi libéré leen ci loxoy Farba Ngom ak ñu mel ne moom pour que ñu mën a dund nekk ci jàmm mën a bénéficier wu ci yenn affaires yi nga xam ne état mu ngi ko fay indi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.